jinne laa yor 2015 lañ ma jàppoon forcé ma liggéey bi mu bañ maanaam ñu am nañu def ak man ba ndeysaan ma xaw a tàqaloog sama bopp tuuti dofloo ma tuuti yàlla dogal ba ma weer ba ma nekk nit ñu jox ma paaka pour ma rey sama seexan. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum mbokk internet salaamaaleykum mbokk diaspora bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di ñëw tey si émission boo xamante ne am na solo c'est la première fois nag émission bi mu ngi door a am parce que ki ñu seet si àddunaa ko soxla ki ñu seet si diaspora bee ko soxla ki ñu seet si monde bee ko soxla ak a jafee gis lii dañ cee dawa ba sonn mënuñu ko am mais tey la yàlla dogal mu ñu koy door a d'accordal tey la yàlla dogal mu ñu koy door a nangul ñu ñëw fii nag seet si sëñ As Yal Jinne borom jinne yi nga xamante ne wax dëgg yàlla Sénégal sooy wër nit ku am jinne ba yegg si moom teeral man de dafa def mu gis moo tax ma bëgg baaxe waa Sénégal ñëw fii pour waxtaan ak moom ci ay xam-xam yoo xamante ne moo ngi ci moom sëñ As borom jinne yi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la bàyyi nga nuyu waa internet bi rek. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet mbokku diaspora mbokku taalibe yi maa ngi leen di ziare ñëpp bàyyuma kenn fépp foo waaye mun a nekk si biir Sénégal rek maa ngi lay ziare di sakku seen ñaan bu baax a baax waaw. sëñ As borom jinne yi ñu gën koo xam ci Assane borom jinne yi tey Assane ñaata jinne la am dañoo bëgg a xam dëgg-dëgg kan mooy Assane. waaw bi ma sante bi ma jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm sama ñaari waajur ak ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw ak ñi nekk sama kanam yëpp maa ngi leen di ziara di la wax ne Baye As Yal Jinne kenn la nag nit yàlla la koo xamante ne amaana c'est la première fois tey ma nangu lii depuis 2024 ba tey maa ngi liggéey waaw daanaka fin 2024 amagum naa ci at ak quelques mois rek laa ci amagum ci liggéey bi ñu bëri tamit comme seen zaar yi ñëw na pour defal ma interview émission mais nag yàlla anu ci samay rawaan tamit anuñ ci samay jinne anuñ ci nanguwuñ ko ñoom ku duggoon si biir néeg bi sax vidéo leen wala leneen ak leneen di nga am problème moo tax tey bu ñëwee ba ñoom ñu nangu ko rek ak yàlla nañ ko sante suñu borom bu baax a baax di leen wax ne li ngeen di laaj ci noonu pour xam ñaata jinne laa yor 2015 lañ ma jàppoon ñetti atu yàlla lañ ma jàppoon forcément liggéey bi mu bañ maanaam ñu am nañu def ak man ba ndeysaan ma xaw a tàqaloog sama bopp tuuti dofloo ma tuuti yàlla dogal ba ma weer ba ma nekk nit ñu jox ma paaka pour ma rey sama seexandoo maa ngi koy nuyu au passage Ousseynou moom tamit jàmbaar la dégg bagage yaa ngi koy laal tuuti di ko tere bëre be maa ngi koy ñaanal bagage yi bàyyi ko mu nekk ci laay fa mu nekk ci bërem ndax moom bëggul lu dul bëre bor la ci la fas yéene amee lépp daal waaw ci la fas yéene tërale ay waajuram tamit kon maa ngi ñaan bagage yi jinne yi nga xamante ñoo ànd ak man ñi ma jàppoon maa ngi leen di ñaan di sakku si ñoom ñaan bu baax a baax pour ñu bàyyi ko moom mu continuer bërem ndax moom nit ki ci li nga koy ñaanal ci li muy yëngatu kese nga ko mun a ñaanal waaw biñ defee noonu ñu jox ma paaka pour ma rey ko ndeysaan yàlla anu ci yàlla tey dogal ba ma bañ loolu ñu jàppaat ma ba ma dem ba wér bi ma weeree ma ñëw toog di liggéey waaw mais nag si biir liggéey boobu juróom-ñaari jinne ñoo ma toppoon 7 jinne ak ñaari kuus kon rong ak benn ninki nanka ñoo ma toppoon mais heureusement sant yàlla ak rawaan yi nga xamante moom laa donnu ak liggéey bi ma donnu salma bi nga xamante moom laa donnu tamit moom ma xawoon a escanté tuuti ma bañ liggéey bi ndax bëre bi man moom bëre rek laa xamoon léegi buñ demee ba yàlla dogal lii feeñ kon nañ ko sante suñu borom xam ne yàlla la du keneen ndax yàlla moo sakk doomi aadama yàlla moo sakk jinne yàlla moo sakk nguus yàlla moo sakk ninki nanka kon nag yàlla bu jëlee ñetti yooyu boole leen sakkaale rawaan yàlla bu jëlee ñeenti yooyu boole leen rek ci ki nga xamante moom la ko yàlla def kooku dafa war a sant suñu borom ndax loolu xejul ci benn jinne sax xejul ci benn bopp nit waxtuma la nag nga yor ci ba juróom-ñaar
ak ay bagage am ak tuur yi ak leneen ak leneen kon nag bu ñëwee ba ñu atal ko rek ba jaamu yàlla yi di ñëw ñuy faj ñuy wér kon nañ ko sante suñu borom waa loolu la. kon daal mën nañoo xam ne Assane li mu yor ci ay jinne bari na lool. waa yor naa ci set yor naa képp sama waa ji ki ci mel ni Jini Karbala moom tur bi lay bañ ñu tudd ki mais mënul ñàkk ndax moo nangu interview bi moo ko nangu donc nag bu ko nangee lépp loo xamante ne mbootam la rek ñu koy liggéey dinañ ko wax ndax nit yi mun a xam kan mooy Assane ndax coow bi bëri na si ñun trop Assane yàlla cin ke bëri na ndax wax dëgg fa ne la waxatuma Sénégal kese même bitim réew sax dañoo xam façon client bu ne façon malade bu ne day ñëw si man façon appel bu ne dama koy jot mais sante ko suñu borom yàllaa ko def si man yàlla moo ko namu si man rek def ko ndax jaam laa comme jaam yi rek doomi aadama laa comme doomi aadama yi amaana mun na ko tegoon mun na ko jël jox ko keneen mais nag dañ ko sant ba pare door a jàll ci leneen waa Jini Karbala Jini Fatou Bintou Jini Insa Jini Souleymane Jini Moussa Jini Mahmoud Jini Yunus ak ñaari kuus kondro yi ñooy duma tudd seen tur ak beneen ni ki nanka bi waa ñooñu laa yor di leen liggéey ñoo nekk ak man fépp fu may dox ñoom la lépp lu may def ñoom la waa xanaa yaa fe njugu an yaa fe ñuma ina site munuma ina si munuma awle buñaato wari masa ba ma jigi jama masa ba ma jigi xanaa yooyu nga xamante ñoo nekk ak man ak dugu lamini kongo dunu mane juru kongo tigi trophée bala ñooñu daal ñoo xamante ne ñoo nekk si man ñoo xamante ne lépp lu may def ci kaw àdduna rek bépp aajo nit mun a am rek su ma jàkkaarloo ak ñoom bu ma leen joxee li ma leen war a jox rek bu ma leen waxee li ma leen war a wax rek joni dañ koy gis waa ci kattanu suñu borom ñoo xam nag ndax ci welu seet la wala ci mbirum faj mu wér wala ci mbirum tukki wala lépp lu munti doon daal doomi aadama di ko jëfandikoo lu dul loo xamante ne yàlla defu ko ci moom rek waa dañ koy saafara waaw bu nekkee ci wàllu seet moom sant suñu borom bu baax a baax amaana léegi nit yi ñoo bëri ñi nga xamante ne dañoo gëm nga toog nga sani leen petaaw wala nga sani leen dërëm wala nga xool ci ndox wala nga xool ci suuf mais loolu yëpp amul solo ba asial cin ke daal niñ koy waxee boo toogee ak moom lépp lu nekk ci sa aajo rek da koy xam aajowul sax nga wax ma li nga dox si wala leneen ak leneen bu nekkee wàllum seet mardi ba mardi laa koy seet mais dërëm laay seetee mais bu ma laalee dërëm bi rek moom amul sax soxlawuma sa tur wala nga may expliquer li la fi indi lépp lu nekk si yow naa la ko wax loolu yàlla moo ko def si man loolu moom yàgg na si man yàgg naa di leen defal ay nit li saxaata liggéeyuma kon sante ko suñu borom bu baax a baax kon daal suñ déggee suñ as borom jinne yi mën ci lu ñu wax ci ñu dégg wax ji mooy xam-xam bi da koo doon waa xam-xam bi dama kaa doon ci lépp nag fépp foo yaakaar fu ñu doonee xam-xam rek doonee naa ko foofu xam-xam fépp foo yaakaar ne dañu fay doonee xam-xam rek man Assane doonee naa ko noonu xam-xam waaw et puis tamit li des li gën a ëpp ci man li gën a am solo ci man juddowaale la waaw juddowaale la de demul weeru ci kenn de weeruwul ci kenn demul ci ginnaaw kenn nan day wuti xam-xam pour faj wala pour def kaaraange wala pour dem jàng seet pour seet déedéet yorowuma béjjën boo xamante ne nit moo ma ko jox pour ma koy fajee wala ma koy seetee déedéet yàlla suñu borom waaw lépp lu ñëw dama kaa nangul yàlla li ci ëpp ci man di laa wax dama kaa nangul suñu borom yàlla moo ko def si man bépp lu ma ci dolli nag ndax dolli moom mënul ñàkk ci doomi aadama képp kuy dund yor xam-xam di nga dolli di nga gis ku la ëpp xam-xam kon nag di nga dolli loolu mënul ñàkk waaw mais nag li ëpp ci man moom la balaa ngay gën a xam Assane sax nga indi ko ku yor jinne wala ku ay rab jàpp wala ku ay demu jàpp wala ku yor liggéey ndox laa koy fajee ndox benn sase ndox moom laa koy fajee bu nekkee ku ay nit jàpp di nga wax far la force di nga wax ne diw ak diw moo ma jàpp buñ bañee ma yëngal leen ñoom ñëpp ñu wax we di gis bokku ci def naa ko lu dul jeex ay dëkk yoo xam ne du ma tudd seen tur ñii dañ maa jege bu baax yeneen dëkk yi dañ maa jege am na ñoo xamante du ma tudd seen tur boo gëstoo nga gis leen sama kanam wala sama ginnaaw foo xalaat si man rek boo gëstoo nga gis leen ñu ñëw mais nag sant yàlla ko def sant suñu borom kon daal mën nañ jàpp ne xam-xamu Assane bi moom
yàllaa ko def ci moom. yàlla moo ko def. wallaay ñu santee ko yàlla bu baax. yàllaa ko def. kon tey su ma rab duggoon wala jinne dugguma Assane day faj lool. dama koy faj même pas 1 heure de temps rab bu la duggee ma faj ko wallahi wal azim wallahi wal azim même pas 1 heure de temps boo yoroon jinne léegi ma faj ko léegi ma faj ko léegi ma faj ko xel daloo kenn mënu ci dara jinne moom loolu moom sama bos la ñuy wax ne dañuy faj ay jinne yëpp moom su leen neexee ñuy faj mais jinne sama bos la man Assane jinne moom maa ko moom fépp ñaankat fu mu munte nekk si kaw àdduna nag bu dee da ngay faj jinne rek dama lay bàyyi mais nag jinne moom sama bos la dama koy faj fu jinne munta nekk fii ba bitim réew bu ñëwee ma faj ko jinne boo koy faj te gisoo ko bàyyi ko booy faj jinne te gisoo jinne bi si biir nit ki nga gis fu mu nekk nga gis fu mu dëkk bàyyil jinne bi ngay wax ak moom nu mu def si biir xale bi nga wax ko ne bàyyil li nga def bàyyil fi nga jàpp nii bàyyil jinne ne koo fajkatu jinne barki alxuraanu karim ne koo fajkatu jinne dangay gunge gaa yi rek mais ne koo fajkatu jinne man tey lépp li ma njëkk amoon ci sama àdduna jinne la lépp lu ma am tamit jinne moo ma ko jox mais nag sant yàlla bu baax a baax jinne népp nu mu munti def si kaw àdduna dinaa ko faj bu mu weer waaw bu dëgëree bopp ne du wax sax day wax kenn moo ñu daara maay borom jinne yi waaw sëñ Assane borom jinne yi moo ngi nii toog léegi sëñ Assane nañ ñëw ci wàllum kaaraange waaw parce que kaaraange gars yi ñoo ngi koy wax bari na te wuute sëriñ yi bari na courtier yi de waaw loolu nag duma ci sori courtier sëriñ moom duma ci sori ndax man ñaankat la te ñaanuma suñu borom nit dugg ci internet bi di yàq sama der wala ñu may taf ne Assane lii déedéet c'est la première fois lii nii képp ku ma gis ci diaspora bi yéen a tax mu gis ma de mais képp ku ñëwul sama kër fekk si ma sama kër barke maam Cheikh Ibrahima Fall doo ma gis déedéet doo ma gis même bu may faj nit sax kenn du ma vidéo déedéet du ma vidéo di woon ne may faj lii wala kii lii moo ko jàpp wala lee déedéet dangay toog ma faj nga gis boo ko gëmee yaa xam boo ko gëmut yaa xam kon samay kër dañu fay fanaan laa la wax de waxuma la yenu de fanaan dañuy rang fanaan am na ñaam dañuy ñëw fanaan ba boor set ma commencé liggéey may liggéey ba xaaju guddi sant yàlla foo xamante ne dégg ne ko fa loolu mënoo ko fa am waaw wala benn at nga koy am doo ko amati wala sax du mot at weer rek du amati bu nekkee wàllu kaaraange sant yàlla bu baax kuy ñaan te ne koo te yoroo kaaraange bàyyil ñaan waaw fi nga wax noonu mbiru courtier nag ci sëriñ yi damay ñaanal ñëpp courtier ak ñàkk a courtier ñoo ci yem sëriñ ak ñàkk a doon sëriñ ñoo ci yem yor xam-xam ak ñàkk a doon xam-xam moo ci yem ñëpp laay ñaanal jàmm man Assane ñëpp laay yéene jàmm képp ku ma gis nga toog naan dangay liggéey wala nga woote mbooloo man woote wu ma mbooloo de mbooloo bi moo ma fekk si damaa judduwaale mbooloo bi dama kaa judduwaale yàlla moo ko def si man seex la lu ma laal mu yëngu fu ma dugg tamit mu saf day yëngu kon nag képp ku nekk ñaankat maa ngi lay conseil benn conseil bii laa lay conseil lépp loo mun defal loo munut bàyyil boo ci nekkee nag nekk ci damaa dégg ñuy wax ne liggéey maara temps la loolu laay dégg gars yi di wax waa damaa dégg ñu naan dama koy suivre ñi di wax ne suñu liggéey bi ku ci nekk liggéeyal gaaw wala ñu lay wone liggéeyal gaaw liñ ci war a def ko li nga war a fayeekul nga xam ne taa rek la day passé dégg du passé waaw li nekk dégg sax nekk judduwaale nga donu ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall du passé dégg naa dégg fii balaa ngay sukuraat sax du passé déedéet xam-xam boo ko yoree booy sukuraat la xam-xam bi gën a leer ne booy duno wallaay kon nag lii nekkul loo xamante day passé si man Assane déedéet passé wul si man ñaan naa ko suñu borom yàlla bu ma mayee gudd fan damay xel di faj di dimbale jaamu yàlla yi bay raam di dimbale jaamu yàlla yi te incha allah ci kattanu suñu borom loolu mooy am sama xam-xam du musa suulu waaw déedéet du musa suulu ndax yàlla moo ma ko jox xanaa yàlla dindi ko si man mais nag temps la rek day jeex déedéet lu dul jeex nag amul mais xam-xamu yàlla bi du jeex xam-xamu yàlla bu du jeex képp ku nekk ñaankat bàyyil di wax ne lii temps la day jeex bàyyil di ci profito nit yi naan day jeex déedéet liggéeyal nga gëm sa bopp boo gëmee sa bopp du mos a jeex mais nag boo nekkee comme ça li nga wax léegi courtier weeru ci nit naan day jeex kay day jeex courtier kay day jeex
booy courtier ay nit ba gisatoo ñooy courtier looy liggéey dara doo liggéey de wallaay Assane toog di liggéey Seex nekk fale ma liggéey ay bagage jox Seex dem Dakar ne may liggéey maa nekk Mara toog ci néegam nit yi di ñëw muy encaissé bagage Assane di ko jox waay gaay bu demee ba Assane xam loolu day wax ne déedéet du ma la joxati de damay bañ waaw moo tax ndeysaan nañ sant suñu borom nañ góorgóorlu ñun ñaankat yi nañ góorgóorlu bu baax a baax lii yàggatul dara léegi ñaankat yi dañoo bëri trop jamono dëgg ci sa waxuma suñu jamono bi léegi de suñu jamono maam ya laa wax maamaat ya sax lay wax moom lay wax lii amutoon waaw te nga doon dem rek ñu aji benn saak bu ndaw la ñuy aji génne seen sunguf ci mbuus coppati sunguf bi jox la am boo demee nga def ko nii barki alxuraan loolu moo lay jëriñ dara ëllëg loolu mooy tax nga takk loolu moo même boo feebaroon sax loolu moo lay faj mais léegi loolu amatul képp ku nekk ñaankat da ngay woote wu ne maamun waaw maamun koy ak mahmun dafa am maamun mooy ki nga xamante ne yàlla moo ko jox muy liggéey mahmun nag moo nekk ki nga xamante ne dafa weeru ci nit yi di liggéey wala muy wootewu wala mu nekk ci business loolu nag moo tax nit yi ndeysaan léegi ñu bari gëmatuñ sëriñ munoon nga dem ker ñu ne béréb sangam perdiw day liggéey Mara nga dem ci moom ñu ne mu ngi ci àll ba de wala mu ngi ci nag ya wala mu ngi ci tool ba nga dem boo demee dañ ne moom fu mu toog foofu la lay defalee lu mu lay defal ne demal ñibbi du la sax dalal si biir néeg mais léegi boo ñëwee naan day rang ngay gis ñuy dagg ay ticket te ticket yooyu dañ koy jënd booy dimalal nit yi te yàlla tax mais jamono bi nag moo yàqu jamono yooyu boo nekkoon xale di liggéey billahi wallahi wal kitaabi ñetti fan ñu rey la nga dee nañ dugg fi nga xamante xam-xam bi foofu lañ nekk di woote woon dañoo am xam-xam léegi ñu dee kenn du des waaw man nag yéenewuma kenn lu bon nag mais képp ku nekk ñaankat moom góorgóorlul rek waaw nga toog ci li nga toog te gëm ko boo ko munee laa wax waaw léegi ñi ñëw ci wàllum tul bëgg nañu xam parce que agression bi bari na trop sax waaw ngay génn rek ñu jàpp la est-ce que Assane day liggéey tul dañoo nekk ci axiratu zaman mujjum jamono lañ nekk agression bi mënul ñàkk a bëri dee bi léegi ay ndaw kese ñooy dee mënul ñàkk njaalo bi moo bëri moo tax tul dafa jafe si jamono bu ñu nekk nii ndax boo ne yor naatul da ngay njaalo wala nga yor tul di def loo xamante ne yàlla bugg ko wala sa yaram setul même boo sanguwee juróom-ñaari sangu farata sax taxul sa yaram set ndax ci axiratul zaman lañ nekk ñi jàng xam nañ li nekk axiratul zaman képp kilifa bu ko seetaan bu déggee axiratul zaman xam na li tax Assane wax loolu dina ko xam garanti wu ma kenn koo xamante ne sa yaram setul ma lay garanti tul mais képp koo xamante ne nitu yàlla nga sa yaram set na garanti naa la tul fii ba kaso garanti naa la fa ndax sama tul dafa ànd ak kaso dama bëri ay façon tul nag tul yi may liggéey dafa bëri mais képp koo xamante ne nag sa yaram set na moom garanti naa la tul lii yëpp ay tul la dama koy liggéey te yi kese laay bind yeneen yi dama koy togg yeneen yi dama koy def ci ay kii ay nomo lay doon waaw yeneen yi béjjën lay doon moom bëri naa façon tul moom waaw bëri naa façon tul mais nag garanti wu ma seex de seex moom bu yoree sobe moom garanti wu ma ko tul waaw ndax ci seex kese laa mun a jël wala ma jël ko ci Ismaila Ndour ki nga xamante ne moom mbiru jigéen rek lay dox waaw waaw suñu déggee wax ci daal mooy ku setul daal mënoo ko garanti ndax tul bu ma ko liggéeyal mu toj ko mook Babacar tul bu ma leen liggéeyal ñu toj ko kay nag mënu ma leen garanti tul wallaay loolu dëgg la waaw wax dëgg léegi ñu ñëw ci wàllum bayre waaw bayre nag dafa bëri te wut te bokkut dafa wute ndeysaan bayre dafa bëri te wute waaw ndeysaan yàlla baax na daal en tout cas gis naa ñu bëri ni di liggéey ay béjjën naan ay béjjën bayre la wala ay butéelu bayre sant suñu borom bayre yàlla moo koy def si nit yàlla moo koy def si nit mais nag yàlla day jaarale bayre ci loxo nit waa ndaxte yàlla jaarale ma ci ay bari yoo xamante ne yor naa ko ay sunguf la mu ngi si man
yeneen ni alxuraan la xaatim la yeneen ni nombo la yàlla moo ma ko jox ma téye ko sama loxo ma téye ko ci sama loxo waaw képp koo xamante ne bayre nga bëgg ci yaa xam tax mbiru liggéey la wala dangaa bugg a wut place di wut place amoo wala ngay wut nga bugg a dem tukki ah te amoo ndimal pour tukki lépp lu munte doon daal ci xeetu bayre dama koy liggéey waaw mënuma lépp nag mais sant suñu borom ndax kenn mënul lépp waaw ndax kenn motut waaw yàlla nañu binee suñu loxo yi nañu def rek noonu la ñu uppante xam-xam noonu la ñu uppante xel loolu dëgg waaw léegi ñu ñëw ci mbirum kii néew kàttan waaw góor gu néew kàttan est-ce que Assane da ngay faj waa néew kattan nag suñu jamono bi léegi bëri na ñu jàpp comme li ma la wax sànq rek ci première question bi nga ma laajte ci mbirum tul bi moom laa lay wax xaj ci néew kattan bi néew kattan balaa muy jàpp ni dangaa dem ba am soxna bay sëy mu door laa dab ban anam la lay dabee ci axiratu zaman ba tey seede yàlla boo nekkee xale di fooye sa bopp bépp jigéen boo gis rek nga yaakaar ne mun nga sax ak moom dara boo demee ba takk sa jabar di nga néew kattan waa forcé la ndax daa nekk loo xamante day dund rek te day dee day dund te day dee comme ni ñuy dee noonu la deewee day dee te day jeex tamit aussi mais nag bu nekkee boo xamante ne nag nekkul judduwaale dama koy faj waaw bu nekkee boo xamante dañ la kaa tax ngali bu ma la ko sangee 4 centimètres mu deñ wallahi wal azim mu deñ waaw dama koy yokku nit nag néew kattan mun na la jox nga utiliser ay garab néew kattan bi deñ mais loolu taxul ñuy wax ndax nit yoroon naturel rek waaw bu ngeen bàyyee caaxaan yi daal néew kattan yi dina wàññeeku trop waaw ndeysaan léegi ñu ñëw ci wàllum jigéen bu nga xam ne day sëy te mënut a am doom waaw ba tey jigéen buy sëy te mënut a am doom loolu seytaane da koy def loolu jinne da koy def nit loolu far rab da koy def nit ndax fi nga xamante ne foofu la doom bi war a nekk jinne bu la jàppee foofu lay nekk fi nga xamante ne boo jëlee ëmb balaa muy am 3 mois rab bi nga anal mooy yàq ëmb bi moo koy tuur mooy waral jigéen yu bari di gis mbaax seen baax du arrêté wala seen baax du normal ordre bu ñu war a am duñ ko am loolu rab da koy def loolu saytaane da koy def jinne da koy def liggéey tamit da koy def mais bépp bu ma ci ane dinaa ko faj bu mu weer de motu sax une semaine ñetti fan boo ko amee ci man mu deñ billahi wallahi wal kitaabi sa borom kër bu ñëwee boo àndee ak moom yàlla dogal nga jël am naa ko ñu bëri ñoo xamante ndeysaan am nañ ci ay doom ñi ñu ngi en état mais nag du ma tudd seen tur ndax man nekkuma nit koo xamante ku ñëw ma ne diw ñëw na si man déedéet du ma taf kenn tamit ne maa la faj ñaanuma ko suñu borom ndax yàlla joxuma loolu yàlla sutur la ma jox ndax bi may jox maak moom kese kenn fekkewu ko yàlla daa ñëw ñu bëri mu tan ma man kese jox ma ko kon nag dama koy sante suñu borom kon nag bu may faj damay faj te yàlla tax waaw tey bëgg naa nga may ñun sénégalais yi parce que toog nañ fii combat Tapha Tine ak nga ne ma dañoo yeewu rek nga ne ma kii Franc mooy daal léegi combat Modou Lo Sa Thiès sëñ bi loo ci gis combat bëri na coow lool sant suñu borom man duma wax ci combat déedéet duma wax ci combat bëre bépp sëriñ biy wax ci bëre di nga xamul bëre mais képp ku jaar ci bëre xam li nekk bëre waaw da nga war a maanu ci bëre diggante nit ak nit moo tax ma ne la léegi ñun dañoo bëri li nga wax noonu dëgg la de dañoo yeewu ma ne la en tant que arbitre soufflé wut même arbitre bu soufflé sax avant ñuy jàppante Tapha Tine buñ ñi nekk ci ginnaawam buñ nangoon victoire bi Tapha dina daanu man loolu laa waxoon waaw sama bagage loolu la ma woon liñ ma woon rek moom laa mun a wax mais nag du ma ko wax ci réseaux sociaux yi waaw déedéet ndax ñoom moomuñ ma tafewuñ ma waaw dañoo toog rek di reer ni ma ne leen far la force fara dina daan ndax dama kaa gis te li ma gis moom àla kuli xaali day am
anamu tey daanut waaw kon léegi diggante Fara ak Bala nag du ma ci sori en tout cas ba bés ba rek incha allah lu ma ci yàlla wonaat rek ma waxaat leen ku mais nag du doon ci réseaux sociaux yi déedéet man du ma wax ci combat ndax man bëgguma kenn ku ma yab même boo waxee dëgg sax il faut que ñu wutal la erreur ba taf la ci TikTok bi naan diw ak diw ak diw déedéet man nekkuma sëriñu TikTok déedéet man sama ruq rek laa toog di ci jaamoo suñu borom nag waa li nga def nii sax moom wax dëgg fa neexi la nawul ma ko kenn nag wax dëgg fa neexi la boo buggee dëgg-dëgg bi nga ñëw taal sa lamp taal sa téléphone di ma vidéo may wax c'est la première fois c'est la première fois képp ku ko seetaan tamit day wax ne ah Assane est-ce que lii Assane la dinaa ci bëri ay appel de li nga nangu moom kañ nga ko nangu ndax dëkk naa ay TV yoo xamante ne jéem nañ ko si man ba son ñi woo ma pour live ba son ma bañ waaw tey nag bu ma ñëwee nangul la ko sante suñu borom du ma wax ci combat moom déedéet du ma ci wax ndax man dama jaar ci bëri tey sax mbor la tey lam bu amoon bagage yi bay ma barke maam Cheikh Ibrahima ba dem bëri ji lu ma am ma jël waaw billahi wallaay kon Assane ñu ngi lay sant di la gërëm parce que suñu réalisateur beeg ñi signalé boobu ba léegi ñu bàyyi la ak Sénégal nga wax ak ñoom nga nuyu leen gërëm leen sant leen ñu ngi lay gërëmaat nag bu baax a baax parce que li tax ñu sañ laa wone dangaa def ñu gis waaw dangaa def mën ma gis waaw dangaa def ma gis nga defaat ma gis kon moo tax ñu sañ laa wone pour Sénégal xam ne ki kay jéem ak ki ko mën bokkuñu sëriñ yi bari nañ lool waaye wuute nañ bari nañ lool waaye wuute nañ am na ñoo xam ne yàlla may na leen xam-xam am ñoo xam ne dañ koy mbubboo rek waaye léegi ñi nga xam ne yàlla may nañ leen xam-xam dafa jot ñu wone leen ñi ñu baax ñi ñëw parce que Sénégal feebar yi bari na fi lépp bari na fi waaye ku mel ni Assane ñu ngi koy door a gis lii dama ko topp ba soon nanguloo la woon ko kenn waaye tey la ko yàlla dogal xëy na day door a jot yàlla bëgguñu koo baaxee ñun sénégalais yi ñoo ngi koy bàyyee kàddu gi mu waxtaan ak sénégalais yi waa comme niñ ko commencé rek noonu laa koy jeexale ginnaaw buñ sante suñu borom julli ci yonante bi gërëm suñu ñaari waajur ak soppe ñi nga xam ne dañoo am ci man yaakaar ak ñi nga xamante ne ndeysaan dañuy feebar ñi ñëw may ñaan suñu borom képp ko am aajo boo xamante ne yàlla di la booleeg man boo ñëwee ma faj ko maa ngi koy ñaan suñu borom ndax kenn mënul nangu nag yàlla kese mooy nangu may ñaan yàlla suñu borom bépp malade bu ma yor di ko faj rek yàlla na ma yàlla jubale ak moom pour ma faj ko bu mu weex loolu bu weesee képp ñaankat fu nekk si biir Sénégal ak ku nekk bitim réew yéen yëpp maa ngi leen di ziara di leen ñaanal jàmm di leen sakku si yéen ñaan ngeen juboo waa di leen ñaan tamit ngeen ànd yéen ñëpp ngeen nekk benn te ngeen xam ne ñaan yomut maara yomut buñ la wax ne maara rek war nga xam ne lépp benn la waa te ngeen yéenalante jàmm bàyyi soxoralante si biir képp kuy ñaan te li nga wax nekk si yow dogu góorgóorlu bu baax a baax nga xam ne lii nii yàggut yàlla moom moo namu doomu aadama teg ko lii nii moo ko moom li tax ma ne yàggut nag nekkul na xam-xam bi day dem bàyyi la déedéet ku ko yor du dem bàyyi la yàggul bi mooy dee bi léegi dafa gaaw trop boo ci nekk ci te yàlla tax nga bañ ci boole ci loo xamante ne bokku ci kon nag maa ngi sant yëpp fépp fu nit mun a nekk fii ba bitim réew maa ngi leen di ziara di sakku si yéen ñaan bu baax a baax di kontaan si yéen bu baax di leen ñaanal yàlla may leen gudd fan ak weer di leen ñaanal seen rajo bi nga xamante ne moom ngeen samp fii nii yàlla dem ba def ko ay rajo ba ngeen am ci ay place am ci ay kër am ci ay oto am ci ay jabar yu rafet ay lépp daal lépp lu ngeen seen xol rek yàlla defal leen ko ci kattanu suñu borom waaw maa ngi leen di baalu ak yéen yëpp di ñaanal ñëpp nag sama anandoo yi jinne yi waa lépp daal aussi rawaan yi yëpp daal maa ngi leen di baalu ak ñoom tamit ndax bu leen neexoon tey lii du am mais nag buñ ko nanguwee rek maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit yàlla may leen gudd fan waa yàlla may leen gudd fan ñoom ñëpp ñoom jinne Karbala jinne Fatou Bintou jinne Insa jinne Souleymane jinne Moussa jinne Mahmoud jinne Yunus yàlla na leen yàlla may gudd fan bu baax a baax bu ànd ak wér te seen xam-xam gën a wér ngeen gën a taxaw ci liggéey bi bu baax a baax comme ni ngeen ko taxawee salaamaaleykum wa rahmatullah.